d'une jeunesse teintée de patriotisme. J'ai l'habitude de dire que la parole souffre de trois choses. De la dire quand il ne faut pas la dire. De la dire là il ne faut pas la dire. Et de la dire par qui ne doit pas la dire. Et je vais tout simplement vous dire ce que j'ai à dire. De manière à dire ce qui doit être dit par celui qui doit la dire. Et ce que j'ai envie de vous dire, c'est qu'il est là. Il est là. L'enfant chéri, aimé par les Sénégalais. Ce monsieur qui porte l'espoir des Sénégalais. Ce monsieur qui matin, midi, soir, se donne corps et âme pour les Sénégalais. Ensemble. Standing ovation. Ensemble. Ensemble. Du taxaw ensemble. Fas yéene ko accueillir. Chéri du Sénégal, nous voilà, l'espoir du Sénégal, nous voilà tout simplement, et le patriote, l'espoir qui fera la différence pour le développement du Sénégal. Sonko, et avec Sonko, Monsieur le maire, le voilà, mesdames, messieurs, le voilà, mesdames, messieurs. Mao retiendra tout simplement que le dimanche 5, l'espoir du Sénégal, le patriote avec la coalition Yewwi Askan Wi, responsable dans la coalition Yewwi Askan Wi. jërëjëf ñu ngi leen di gërëm di leen sant di am kontante jaar fii tey Mbao donte duñ fi yàgg ndax jamono ji ñu ngi ñuy xaar Thiès ñu war faa dem tëj meeting bi fa ne te defe naa li des say intervenant wu esotul ñeent ak caaro yi kon te suba ñu ngi woon ci fële ci Géejawaay dañuy essayer kenn ku nekk rek ñu am tuuti luñ la ci jox Mbao nag mënuñu fi woon bañ a jaar ndax dafa am Mbao taxawaay bu ñu am suñu digganteeg ñoom mu feeñoon ci élection présidentielle bi kon li ñuy wax du bëri lañ leen bëgg a wax mooy am nañu candidat Mbao mooy Pape Mamadou Pouye Pape Ousseynou Pouye dañuy jàpp ni ku fi nekk candidat rek yàlla moo la tànn jaare ko ci tànneef bi nga xam ne coalition bi def na ko ndax ñi ma wër am na ñoo xam ne candidat lañu woon te yàlla def na tànnuñu leen te tey lañu gën a takku ñëw taxaw ci gannaaw Pape Pouye fas yéene ko jàppale ba ñu am victoire li ma bëgg kenn ku nekk seen jàpp ko mooy élection locale benn la ci élection yi waaye li ñu tax a ànd ñun ñi ñëpp li ñu boole ëpp na élection locale kon élection locale yi am na solo trop ndax li ciy génnee day firnde lu bëri ci li war a am ëllëg fii biir Sénégal te jàpp naa ni kenn ku nekk seen dogu nga
ba keroog le 23 janvier 2022 inshallah à 20h bu ñu génne résultat yi ñu ne Mbao tabbi na ci loxo Yewwi Askan Wi am ngeen nag ñu ko mat parce que candidat bi am na solo parce que mode élection bi dafa soppiku léegi il faut ñu ràññee kan mooy doon maire buñ ko wotelee waaye équipe bi ko wër am na solo it loolooy solo coalition nga xam ne coalition gu ñu ne Pastef a ngi ci Taxawu ngi ci PUR ngi ci Grand Parti ngi ci ànd bu Aïda Mbodj ngi ci ak yeneen parti yoo xam ne su ma ko doon lim war na mat 30 parti su ñoo ñëpp dajee tey seeni ndaw teew fii ñu ngemb suñu mbër muy Pape Pouye jàpp nañ ni am nañu candidat waaye am nañu équipe kon li ma leen di sànni rek ci kàddu mooy kenn ku nekk na fàtte investiture yi kenn ku ne na fàtte investiture yi ñun ñëpp nañu xam ni booloo mooy doole candidat bi nu mu baax bu amul mbooloo ci gannaawam du am njëriñ lii ma gis nag dal na xel waaye na ngeen ko yokk kenn ku nekk si yéen na xam ni moom ci boppam candidat la wala candidate la kenn ku nekk ci moom na wax ak ay mbokkam wax ak ay collègue am wax ak ay xaritam wax ak waa koñam loolu mooy andi résultat bi ñun nag di ngeen ñu gis seen gannaaw ndax ñoo leen njaboote bu soobee yàlla lii lancement rek la woon dinañu ñëw nag àndaat ak yéen ci campagne bi wax ak waa Mbao won leen projet bu dal seen xel di ñaan yàlla mu jox ñu ndam ñu ngi leen di gërëm di leen sant asalaamaaleykum. Merci beaucoup. Merci.